والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأسيرا لا إله إلا الله Ibrahim, yalla daf ko wax ni inna ibrahima kana ummatan neena ibrahima rek aw xet la nation la motax bo xole jeufum yalla lum wax mu wan la loxo gemi ibrahima nangul na boromam gumu ko dendele wu la ken waye yar na njabotam ndax kat bi muy wax ismaïl dama lay bëgg ray bobu jot na muy andak mom diko dimbali ñi neena mu ngi ci juroom ñaari at ñi neena mu ngi ci fukki at ak ñet kon ibrahima yar na domam moy domam ji wax nak mom ba mu xam bayam moy kan bu xamone bayam ci tiaxan bu ko ne dama lay reey du ko gëm kon ku yor njabot dafa war ngay waxante ak ñom ñu xam yaay kan nga xam ñoy ñan nit ku ne war na bu ñu ñëwé ni la sa doom ja nangam bu ko défé sa saasi yow nga xam ni loolu dey moko def yow bala nga ka gis bu ñu la né sa wajur wa def na nangam war nga yow boko gis ak boko gisul nga xam loolu moko def wala defuko irama loolu la def ci domam ba mu xamé ni domam yalla ba mu yaré domam ba xamal ken yalla le kay yalla té émalé wul yalla ak dara xam ko si yenn tiaxan motax bamu ko ne dama gënt ray la mu ne ko defal li la sopp kon dom ji jangal ne bepp dom bo xamanteni bi ab xel nga man ci xamé ni degg sa ndigalal bay da nga say yokko waye do ci wañuko top ak njariñ la bay lepp lu mu xol ba wax ko dom lola njariñam la ku ginnawal sa bay nak ko ni dama la def ci kanam dang kay nax wala xamo fa nga jëm bay moy jitu lepp kon ismaïla bu nango dama lay rey ken te mo upp lepp mu nangu ko ku rey sa mom ken dula atté yax sa bay té ku ne pa bi ken man la nek ak mom moy ba nga mané dara waye ba nga manul dara mu yor sa lepp nekkon nga ak mom soxna sit nangu gamu nangu warna tax kep kuy jigen xamé ni la yonentou bi wax ni bu sa jëkër gërëm nga am aljana nga war ko sa jàngé kon soxna ci jàngal na jigen ñëpp ismaïl jàngal na gune yëpp ibrahima jàngal na mag ñëpp mënon nañu wax nak ni gënt la fekk na gënt la bu dé ko xamul waye kañu yar mu xam lan moy gënt gënt la du ko jaaxal di nuyu ñëpp di dello ñëpp nuyo di ñaan yalla yalla nangul ñu suñu jaamu di ñaanal suñu imam suñu borom yokko ak wërëm akam xelam di ñaanal julit yépp nak yalla mussal leen te sutural leen jéggal leen seeni bakkar ci bës bi li ñuy wax rek moy ni ko imam waxe sank fuñu toll war nañu wax alhamdullilahi rabbil alamin parce que ni mu wax ni yalla ko xamone limu la defal sokoy konté da ngay konté ba son te do meuna dajal kon liñu koy meuna motalé rek moy di wax alhamdullilahi rabbil alamin te man day bokkona ci ñooñu te dina ko diglé yit parce que ni ko imam waxé yalla dogal na man fekk na
suñ borom dimbali ma ba ci lolu la nek ndax sa yuma gesso sama ndior wala sama chamagn gis kuma tane waaw te non rek lañu mëna def pour sante yalla kon nak ñu ngi ñaanal yalla ñepp ñu fekk deewene.